C'était au mois de février 2021 bi ñu ratee février 2021 la ñu am problème ak dossier bi ñu ratee échoué jàpp Ousmane Sonko ne ko ñu ci kaso bi la ñu xam ni dossier bi perte nañ ko parce que loolu moo ne woon seen stratégie moo tax Serigne Bassirou Gueye nga xam ne lu yàqu ci magistrature bu dee téeméer la juróom-ñett fukki moom la gaawantu ne mandat de dépôt man loolu laa ne woon du am mandat de dépôt boobu te ni ma ko waxoon laa koy waxaat tey dossier bi du ma dugal kaso man. fan nga ko teg. parce que li ñu wax amul man kenn du ma jaay doole dinaa ci ñëw. ma ne justice sénégalaise moo am problème. comme justice sénégalaise am na problème nag man dama jël samay résolution bu yàgg Macky Sall toog na 8 mois ñemewul nommer un juge loolu kenn mësu koo gis 8 mois ñemewul jël ñoom nommer un juge. boobu mu ngi wut juge bu méngoog li mu bëgg te de préférence na bokk ci xeetam ndax ñi ñu pressentiroo lépp ci même canevas bi la loolu dama ko teel a wax bi mu amee juge ba nommé ko def na léegi ñeenti weer juge boobu ñemewu maa woo entendre ma man baa ngi fi. mais est-ce que du problème ma terminé moment dama la ñaan rek. ñeme ma woo entendre ma. ci jamono jooju ña ngay permettre ay nit chaque jour ñu nekk ci télé ak rajo yi di wax donc procès bi léegi ça se passe au niveau des radios et des télé. moo wax nag ni te juge bi mu tànn. est-ce que du yaa ko xupp juge boobu yaa njëkk a wax ba mu ko nommé il est disqualifié comme son prédécesseur. moo wax la pourquoi. ndax juge boo xam ne mois de février 2021 bi coow li amee sa page Facebook nga dem bind. jël benn article boo xam ne c'est à charge contre Ousmane Sonko. boo xam ne daf ma accusé nga publier ko sa page Facebook juge boobu jël na parti ba pare bi ñu ko nommé mafia kàcc bi génne xam nga booy dañoo garaw mu gaawantu supprimer page ba mais capture d'écran yaa ngi fi kon kooku mënatul nekk un juge neutre pour juger mais ma wax nii dama jël des résolutions ñaari weer a ngi nii demuma signé te du ma signéeti. ah oui dematu. déedéet du ma signé man ma dem tribunal ñun seen ñàkk fayda yi ñu lay jàppante loolu contrôle judiciaire nga nekk c'est une obligation de la loi. c'est pas une obligation. man defuma ko obligation signé wu ma ba gisul. defoo ko obligation voilà. defuma ko obligation. parce que signé naa 10 fois donc 10 mois. 10 mois. 10 mois ma dem signé. chaque fois je disais à mes avocats je ne signerai pas ñu ne ma non il faut signer. parce que li ñuy bañ ñu mooy ñu ne tu ne respectes pas l'institution judiciaire. Mais je ne peux pas respecter une institution judiciaire qui ne me respecte pas. Qui accepte de jouer le rôle qu'on lui fait jouer. jël dossier aj ko chaque jour nit génn wax ci lu mu ci warul wax te institution judiciaire boobu du ci ngang kon je ne signe plus muy première résolution. dew ma signé ñaari weer a ngi te du ma signé ti ba gis juge mooy woo ne ma li tax signé woo ñaareel bi saa yu ma bëggee tukki. man sama passeport maa ngi ko yor sama passeport mi ngi nii. kon ñoom ban lañ yor. la problème sama passeport mi ngi nii diplomatique soxla ma visa. saa yu ma bëggee tukki naa tukki. te deful ñeenti weer laa dem taxaw ñu renouveler ma ko ñoom ñoo ko renouveler affaires étrangères. sa passeport diplomatique. mi ngi nii. yaa 4 mois. donc man duma koo xam ne damaa bëgg tukki ñëpp xam nañ ko ci man mun naa toog 5 ans du ma tukki. parce que j'aime pas les avions. mais est-ce que déggoo nga ci ak jigéen ñi nga xam ne barke démb yaa lañ doon def conférence de presse di wax ne jot nañu delloo la sa passeport. non damay expliquer. su dee juridiquement sama passeport ordinaire téye nañ ko foofu ñoom peut-être loolu la ñuy wax su dee juridiquement tant que ñi ngi def contrôle judiciaire waruma tukki. oui mais dama jàpp ni li ñuy def ñoom li ñuy doxal du yoon moo tax tey su ma amoon lu may liggéey muy ci liggéey bi ma war a liggéey en tant que maire. en tant que député en tant que président de parti wala loo xam ne samay mbiru bopp la dinaa jënd sama billet dem aéroport ba xam lu ñuy def parce que Macky Sall langage boobu la xam. te bu boobaa yaay tooñ. oui est-ce que dama ne dama ne dóoree parce que tey Ousmane Sonko soo demee aéroport tey bëgg a tukki alors que ci contrôle judiciaire nga nekk boo àggee ñu mën a tala yóbbu prison. loolu lay xaar. ah kon baax nañ ma yóbbu prison. parce que maa dem xam nga. mën naa su ma amoon pexe sax damay génn par d'autres voies dellu si xool ndax dinañ ma mënute. loolu am na ko fi defoon avant. waaw kon dama la bëgg a wax ni gis nga am réew ñaar ñi ma mun a am ñu ne yoon la ñëpp respecté yoon
ñun ñëpp ñu ànd tëbandoo benn tànk waaye bu amee ñu koy respecté ak ñu ko dul respecté réew moom du dox moo wax donc ni bis bu ma nammee tukki dinaa jënd sama billet dem dellu si ci réew mi su ñu nag aéroport lañ ma téye ne ma doo génn ma dellu si toog d'accord ma daaneel fenn nag ne c'est important question bi mu posé ma wax tam nag ni dossier bi li ma ci waxoon Samba Sall laa koy waxaat comme secret judiciaire amatul ku lu neex waaye wax Samba Sall bi ñu dajee bureau suñu ñeenti bët dama ko ne monsieur Samba Sall je suis victime d'un complot boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci bopp bi ànd ceeg Antoine Diome ak soxnaam ànd ci ak Serigne Bassirou Gueye ànd ci ak Mamour Diallo te li may wax yépp am naa ci firnde bindal mu ne ah non lii du ma ko bind ma ne ko di nga ko bind du ma ko bind ma ne ko di nga ko bind samay avocat jóg ne ko c'est son droit ñu xëccoo 10 minutes mu xam ne du ma bouger mu ne greffier bi bindal ma ne ko de jeexagul des na beneen mu ne ma ne ko je ne vous reconnais pas comme mon juge yow parce que vous êtes un juge faible malléable à la merci de tout ce que je viens de citer te li ko wane mooy dossier 94 milliards yi nga xam ne man maa ko dénoncé tu l'as classé sans suite te jamono jooju OFNAC def na un rapport de plus de 50 pages ne Sonko a raison sur toute la ligne on n'a qu'à poursuivre ces gens-là kon yow matoo pour mën a instruire dossier bi mu ne dafa jóg taxaw ne bii moom du ma ko bind ma ne ko di nga ko bind 20 minutes ñuy xëccoo moo xam ne du ma bàyyi mu ne waa ji bindal loolu moo nekk ci dossier bi tey d'accord te man loolu mooy li may wax foofu laa ci yem la ca des ñoo créé seen dossier nañ ko gérer parce que nag dossier bi am ñi ci nekk ñëpp ci complot ba ci général Moussa Fall mi ne ci complot bi laajal enquête interne bi am gendarmerie ba ñu egg ci procès moom lu mu ci def général Moussa Fall ci boppam moo jiite complot bi wala loxoom mi ngi ci biir xam nga man li may wax dama koo ragalul su dee Macky Sall laa ragalul dudd ay nit keneen ak keneen moo tax ñu gaawantu jëlee fa tin promouvoir ko moom ba pare dem ut ay ngàndaay ne ko su affaire yëngatoo xeexal waaye ñoom mënuñu dara contre le peuple man gis nga dossier bi dama la ci raconter benn anecdote bi coow amee dafa am ku ñëw gis ma ne ma woy léegi sa combat dafa jël dimension internationale te yow gannaaw nga manqué il faut nga am réew moo adossé wu te nag jàpp naa ni Russie doole gi mu am te gars yi moom la ñu ragal et cetera ma ne ko sëñ bi ma ne ko du ma adossé wu ci benn réew man xaw ma benn président de la république xaw ma benn multinational gis nga gannaaw yàlla mi ma gëm peuple Sénégal bii laa dénk sama bopp su peuple bi nee waaw la su nee déet la du ma dem ci kenn te peuple boobu moo ne woon déet te peuple boobu tey la gën a mën a taxaw ne déet li ci des nag dossier bi ma delloo wax ko gisuma ci àdduna ku ci mën a condamner Ousmane Sonko lu toll ni tarfatayeen ñaari moo mën a am non-lieu classement sans suite te buñ ci def nag fa la dossier boobu di commencer ndax ñi ci bokk ñëpp dinaa leen topp ñoom ñëpp ils pourriront en prison ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne du rek jigéen ñi de ñun ñëpp a ko mëne contre le viol ñu bëgg ko banaliser utiliser ko comme arme politique viol fekk nit mu ne bëgguma nga ne tey forcé di nga def loolu nit bu normal mun na ko def ñu bëgg ko jël banaliser ko di ko politiquer bàyyi nit dee ci ne serait-ce que pour ça dégg naa ñu naan waaw man jeune VP ñaar laa lañ ñaan nag buñ ko rey. bu ñu rey kan. ndaw si parce que dañ koy rey. ñu ngi koy wax loo. ñu ngi koy wax loo mu naan ay xaru laa bëgg ak essayé naa xaru dinañ ko liquider su moytuwul ay mbokkam nag laay waxal bu ñu fexe ba ndaw si ñoom ñoo ko yor ndax comme nee nañu police a koy garde kon mi ngi loxo ci Macky mi ngi ci loxo Macky Sall nañu fexe ba ndaw si karaw sax bu mu ko manqué muy benn ñaareel bu ñu ko génn réew mi parce que ay je suis à l'étroit mënuma taxaw sax sama balcon dama bëgg a génn réew mi
déposé nga plainte di génn fu mu dem na juge bi jël responsabilité am woo ma déglu ma bu nee classement sans suite mu yem foofu bu nee nañu dem procès ñu dem procès. pare nga pour procès. su ma ko procès soo parewul di nga dem procès bi. kon mais juge boo révoqué ba pare d'accord ci moom. moom la ñu nommé moo ko war a def. waaye teewul révoqué naa ko. te dama ko teg ci fait dama ne la juge boo xam ne. yow jël nga position ba pare sur un dossier mënatoo am objectivité. waaye lan moo waral dossier bi ñu téye ko ba léegi. ba pare yebal ay nit ci télé yi ñuy wax suba ngoon moo tax ma ne la depuis le début j'ai dit dossier bi du dossier judiciaire dossier politique la un dossier politique ne se règle pas judiciairement.